mooy comme lu Balla wax léegi rek bu ñuy jënd essence station dëgg la bari na waaye tamit ku ràcc jëmale sa côté mu dël dañuy dem ba Eureka fu ñu ko mën a seet fu mu nekk man sori mu Pikine mi ngi nii damay ñëw gaare waaw dugg ci mini market bi laal Jolof Chicken bi laal leneen waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm KP bi nag comme li nga wax Balla daf ma envoyé xaalis mais ba ma envoyé léegi dama dégg waa ji ki fa représenté KP jël message daan ne Balla 100 000 yu mu envoyé nii amul frais loolu la wax bu mu kiiyee damaa tudd ci soxna si ne ko loolu mu wax dëgg mu ne waaw man ko amul frais man ko loolu kay moom waxtu bu desee gestu la boo xoolee ñii ñëpp bu ñu waxantee dëgg transfert d'argent yi def day am frais de waaye bu ñu amee loo xam ne amul frais te bu nekk suñu dëkk te ñu moom ko waaw loolu moom waxtu bu dajee gestu la dañuy sant bu baax Balla nag maa lay nuyu bu baax gis naa 100 000 yi waaye comme li mu wax yow suma grand nga te xam nga maa da fekk ci métier bi te amee soo ak sa mag nga fekk ko ci métier bi booy jàng alxuraan am na li ñu koy waxee alal ba waaw wala addiya boo xamante ne da nga koy jox sa mag boobu loolu boo ko fekkee ci métier bi pour nga ñëw doppel jox ko mu jox la ñaari kere ñett dara am boo lii yóbbaale ko moo tax incha allah man 100 000 nga ma jox daa la ko defal 200 envoyé la ko léegi ci KP bu ko defee loolu nag alal ba lay doon waaw bu ko defee xam nga nga jël ko rek xam nga dugal ko sa poos ba da nga joxal mu ko buri suñu jigéen mu defal la ci ay ginaara waaw maa ngi ko koy envoyé ni mun naa ko envoyé man am na application bi ci côté boobu nag di wax gars yi na ñëpp dem Play Store ñu télécharge application bi KP c'est vite fait fi nga toog nii rek ku nekk Sénégalais fu mu toog nga nekk supporter Boy Niang wala nga supporter Balla wala foo nekk fi nga toog rek maa lay ñaan nga jël sa téléphone xam nga dem Play Store bés dugg xam nga moom sama supporter mu ay nante lañ parce que seen mbër moom lan télé xam nga moo gën a jàng yeneen gars yi xoolal ñu dem Play Store rek dugg gars yi def application bi téléchargé ko matu sa 2 minutes nga am KP bu ko defee xaaral ma envoyé Balla waaw di ko wax ni Balla maa lay envoyé 200 000 sama waa ji boo paree nga jox ko buri rek mu defal la ci ay ginaar ak yooyu xam nga waaw noonu la demee waaw di félicité KP bu baax nag waaw di wax Balla Gaye sama doom xam nga làmb ji ñaar ñu koy bëre lu ci taqar ci lu wàllul yoon rek nit ñee ko ci ndi waaye ñoom ñaar duñ ko ci ndi ñoom ñaar bokk nañ ci mbër yi gën a yaru ci arène bi dafa daan ay